حضر بين يدي الأمير ضحك الأمير بعد الغضب وقال له أتحسن السحر يا هذا الشاب؟ فقال لا يا أمير المؤمنين. فقال له الأمير عفوت عنك ولكن أخبرني بما قلت لما طلبتك. فأخبرته بما كنت قلت في قلبي فسامحني في قصاص ولده وأعانني على الوليمة ب1000 دينار. ba nga xamee ne waaja gaañ na doom ja ba waaja reyee doomu Abdul Malik ci fas mu ne nañ ma ko andil. ne Abdul Malik nañ ma indil waaja ñu fiir sama doom ba mu dee. waaja tiit lool ba mu koy wuy ji. ba mu wuy ji Abdul Malik rek. mu ne yàlla yow yàlla. musiba bii bëgg a dal ci sama kaw. musiba bii bëgg a dal ci sama kaw. soo ma ci musalee. insha allah. danaa def mawlid. danaa gàmmu maana. ba nga xamee ne teew si na. te fekk bu Abdul Malik mer na lool. ba nga xamee ne waaja ñëw na ba taxaw. Abdul Malik ne teg tëdree. te fekk bu meroon na bu metti. ne ko nag léegi jéggal naa la. ni ko waaw yow daal ma di jéggal naa. waaye il faut nga wax ma li nga xam ne moom nga wax ci sa xol bi ma wis. foofu nga wax ma li nga xam ne moom nga wax ci xol bi ma la wëy nga duma wis. mu ne ko wax dëgg yàlla. mu ne ko wax dëgg yàlla de. tiital naa bu metti. ku amirul mu'minin woo. ndax ku amirul mu'minin woo. gannaaw boo reyee doomam. ba na. il faut nga ànd ak tiit. waaye waxante na ak sama borom. ne ko soo ma musalee ci lii. danaa def mawlid. loolu rek laa wax ci sama xol. Abdul Malik ne ko. bàyyil baal naa la. te xisaas daf du ci wax. di yey duma la ko nekk. sooy ba nga jóg def. lépp bi barakatil mawlid. mu dimbale ko it. waaw. maanaam mu baal ko dimbale ko it. jox ko. nee na mu baal ko. jox na ko téeméeri junniy dinaar. ne ko demal dimbali ko ci mawlid bi ngay bëgg a def. wa minhum rajulun fi zamani Harun ar-Rashid kaana aasiyan musrifan ala nafsihi wa kaana annaasu yaxtaqiruunahu li'isyaanihi gayra annahu kaana idaa daxala rabiicun al-awwal fi kulli sanatin غسل ثيابه وتعطر وقرأ مولد النبي صلى الله عليه وسلم فلما مات سمع أهل بلده مناديا بصوت عظيم يقول يا أهل البصرة احضروا جنازة ولي من أولياء الله تعالى ورأوه مناما في الجنة على أحسن حال فأخبر أنه قال أنه نال ذلك ببركة تعظيم مولد النبي صلى الله عليه وسلم. am na benn waay boo xam ne ci jamonoy Haroun Rachid. am na benn waay boo xam ne bii ci jamonoy Haroun Rachid. dafa kàccooroon lool. bari mooy yàlla lool. nit ñi xeeb ko lool. waaye ànd ak loolu yëpp. waxtu woo xamee ne weer wi ñëw na. ci at mu nekk. mu fóot ay yéreem. gëttu ba xeeñ. jàng mawlidu sallallahu alayhi wa sallam. ba mu dee. waa dëkkam ba mu dëkk. dégg luy woote. ci baat bu ñëpp dégg. te foor lool. te dégtu lool. muy wax naan. yéen waa Basra. ndax du ngeen génne. teewi. robu. kenn ci awliyaullahi it. ñu gis waaje ciy nelaw. mu nekk ci àjjana. ci melawu rafet. ñu laaj ko. mu ne lii ngeen ma gisal yépp ameewuma ko lu dul ci barke màggal juddug sallallahu alayhi wa sallam. wa minhum almar'atu allati kanat yahudiyatan wa kana laha jaarun bilbasra ينفق مالا كثيرا في شهر مولد النبي صلى الله
الله عليه وسلم تعظيما، فقالت لزوجها وكان يهوديا في ذلك الوقت: ما بال جارنا يدفع هذا المال الكثير في هذا الوقت؟ فقال له: تزعم أن نبيه ولد في هذا الشهر. فرأت النبي صلى الله عليه وسلم ومعه أصحابه، فقالت لواحد منهم: هل يكلمني؟ فقالوا له: نعم، إنه ليس بمتكبر ولا جبار. فقالت له: يا محمد. فقال لها: لبيك. فقالت له: أتلبيني وأنا من غير دينك؟ فقال لها: ما لبيتك حتى علمت أن الله هداك للإسلام. فشهدت بالوحدانية والرسالة، فاستيقظت من المنام وقلبها مطمئن من الإيمان والإسلام، فنذرت لله تعالى أن تتصدق بجميع ما تملك عند الصباح شكرا لهذه النعمة. لما أصبحت رأت زوجها هيأ وليمة عظيمة، فقالت له: ما هذا؟ فقال لها: الذي أرسل إليك أرسل إلي. فأسلما وحسن إسلامهما. في جيجين لون بين يهود لا mu gis benn dëkkaaleem su weer wi ñëwee muy génn ci alalam loo xam ne doy na kéemaan. lu doy kéemaan ci bañ. kon nag gaañu su ngeen woote Ibou Sakho ba mu ñëw wala keneen. nee woon ko nag gaañu war ñëw ci alal Ibou Sakho muy ba mu ñëw wala keneen. génne leen alal ji jox. génne leen alal ji jox. déglu leen liy bëgg a xew. nee déglu leen liy bëgg a xew ci yahut bu jigéen bi ak jëkkëram. ba ko loola jaaxalee. nee ba ko loola jaaxalee. moom yahut bu jigéen bi jëkkër ji di yahut. mu ne ko: waaw ndaw si alal ju bari ji muy dépensé lu ko waral. waaw yow mun moom ndaw si alal suñu dëkkaale bi alal ju bari ji muy dépensé lu ko waral. mu ne nee na ñooy seen yonent ci weer wi la judd woon. mu ne tey ni que yéen seen yonent ci weer wi la judd. ba mu ko defee. suñu borom tabaraka wa taala. ida arada allahu bi abdihi xayran yuhayyi lahu al asbaba. yàlla su nammalee ab jaam aw yiw. yàlla bu nammalee ab jaam aw yiw. daf koy tëral sabab ya nga xam ne. tëral sabab ya nga xam ne yii. ca lay jaar ba am li mu am. ba am yiwam bëgg. ba mu ko defee. ba mu ko defee. ndaw si ci boppam. gént gis sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi. gént gis sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi. mu ne ci kenn. mu ne kenn saxaaba yi ànd ak yonent. waaw kii ndax su ma waxantee moom dana mu wuy. waa ji tedd ji boo waxantee moom dara ndax dana ma tontu. ñu ne ko waxantee moom kii ku nooy la te rëyul ku woyof la. li tax ñu bari yëpp ku nooy la ku woyof la. te du kàccoor yi. soo ko waxantee moom dana la nuyu. soo waxantee moom mu wuyu. ndaw si ne ko yaa Muhammad. ndaw si ne ko waaw ci gént yow yaa Muhammad. yonent bi ne ko labbayk. yonent bi ne ko labbayk. mu ne ko yow na nga may wuyee te man bokk ma ci sa diine. waaw yow na nga may wuyu te bokk ci sa diine. mu ne ko waxuma la labbayk lu dul gannaaw bi ma xamee ne yàlla dugal na la ci lislaam. nee na waxuma la labbayk lu dul gannaaw bi ma xamee ne yàlla dugal na ci diine lislaam. dugal na liimaan it ci sa xol. li ma ci xol waxtaan ma wuyu la. ndaw si dal di ne. man ci sama bopp. su bët setee. danaa joxe sama mbooleemi alal. ci géej gi ni kat bu ëllëgee mbooleem alal ji ma am. danaa ko joxe su bët setee. ba mu ko defee. mais mu def dana ko def ngir sant suñu borom tabaraka wa taala. ba mu yeewoo. war ko nettali jëkkër ji. fekk jëkkër ji di préparé. li ndaw si gisoon. te mooy mawlid bi. mu ne ko waaw lii lan la.